boom. Run, we go. A wagon, one, a right hand, a big abdassal, a 10,000 matra from Lahira. Run! Run, we dance it. So hot to Y.dee. A Yola's the king. Yeah. Bienvenue à Medina, man, le big up, de la shout out back. De contente, on m'a gagné cette fille au Medina, c'est ça, ma sœur. De big up, Yola's the king, wagon. Je vais vous montrer que vous avez fait un travail avec les Sénégalais, les rappeurs. Oui. Avec les Y.dee de Tamit. Surtout, hein? Oui, parce qu'il faut bien voir. Yaman, Aïcha. Salam alaikum, Ten. Je suis Charles de Lebegué. Je suis à Medina. Je suis à Dalal, je suis à Dalal vraiment. Je suis à Djurbel, vraiment, je suis à Dalal. Mais je suis à Medina. Dal, je suis à Dalal, je suis à Dalal. Je suis à Dalal Djurbel. Ma ngi bëggé gaay di bëggé aussi gaay nga xamné ñoo ngi bëggé JulasTHE King ma leen li xaaré di wax aussi que né ñun ñoo ngi ci sunu job di liggéey ci vo gaay nañu bayé xel ensuite respecter artiste yi liggéeyu artiste nañ ko respecter tan gaay nañ li nañ respecter liggéeyu artiste quoi bu baaxa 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 baax waaw ok mais Julas Julas lam moy ndeyu waaji def hip hop eus la xam nga hip hop ci atté women mais pour yow sunu son bi génn ci 2020 2000 wax ma luñu def rang muy rap mais son bobu non amu son bu gëna cartoné dafa leer amu son bu gëpp fi lama tax bokku ci affaire bi man lama ndey lo la bëgg xam quoi ba tay quoi non je pense que né gaay peut-être ñi dañuy ay ségrégation moy am ak gaay nga xamné artiste nga xamné dañuy martatu martatu animateur yi tu vois JulasTHE King muy tentaw muy ñun job rek mom moy fay quoi ñun duñu martatu kenn xam liggéey lañu yaakaar xam job lañu yaakaar tu vois peut-être mom dafa def sélection à travers ay qualité yi nga xamné gaay yi nga xamné ñoo ngi top ci ginaawam ci wa ñun on a nos propres projets amna e business yu bari yo xamné ñoo koy liggéey boy peut-être que né son ñun suñu sound muy génn gis na liste bi gaay yi nga xamné nominé nañ leen amna ñoo xamné ay 700 vues lañ am amna ñoo xamné ay 1000 vues lañ am ci wa ñi ci am sax 100,000 vues bari wul ci wa gaay nominé leen mais je pense que né ñom sen xel mo tollu fo dañuy wut ku len di ciogu su nekké dañuy wut ku len di ciogu bon JulasTHE King ñewul pour ciogu doomu adama quoi ci wa way talé waaw ta léne mom su jaaxal moy mom def na li quoi mom lu mu tuddé sax sa waaji Y.dee waaw Y.dee match katu tuñ le bu ngeen bëggé dégg fék le fako man gëwma nday Y.dee gëwma hip hop osu mi def gëwma ko lolu mom lay gem Y.dee hip hop galsen taxuko jog xam nga taxajok hip hop showbiz manam business pour double possum pour xoli ay tuñum pour tiaga tiagal du xonkol ay tuñum hip hop os amul nday sans hip hop galsen mais nema hip hop os mo def li ci galsen je pense que lolu ay simple trophée la talent doomu are mo upp solo tu vois niki imposer sa talent wonel sa liguey wonel sa job ay trophée yi ni man taxul may job tu vois wa man musuma gagner concours ay 100 c'est pour les faibles la 100 c'est pour les faibles ñi nga xamné bon en fait 100 ak mom mo meuna tax ñu genn ci ñun xaaruñu chance pour ñu genn ci ñun tu vois man xaaruma JulasTHE King xaaru chance pour genn ci il a ses propres projets xam nga album bi mo ngi ñew clip bi bes yenen yi mo ngi ñew ten aussi mo ngi ci ay projets xam nga pour waxal gaay kare rek ñu bari ñong ma ñongi woté quoi dina pourquoi bokku ñu ci nomination et autres man ñun xaaruñu nomination man xaaruma nomination je connais même pas Y.dee tu vois ñun suñu temps lañ am diko imposer légui nak gaay nga xam dañuy ciogu artiste yi di ciogu animateur yi tu vois pour uniquement pour ñu nominer ou bien pour ñu wax ci sen ci ñom ñun on est pas là pour ciogu kenn on est pas là aussi pour top ci ginaaw kenn ku fa pay bi ndaare ngay don ñun faawu ñu pay tu vois waaw ñun dañoo ñew pour jité ñew ñu pour kenn dañu jité tay ifa bi sax dafa bari ay affaire de clan affaire de bo faro fi dina la jappelé mo ra tank ifa bi gasel ñu koy def affaire de clan affaire de ay adja affaire de ay mariek affaire de ay fatou affaire de tiagal tiagalu affaire de ki sama doomu badjan la yoy du pour hip hop c'est hip hop c'est pour les hip hopers les rappeurs ñom les rappeurs nañu don ba suba dé Y.dee du rappeur ben gan la bo xamné bu am xélam di dagalé artiste di créer ay hip hop xawma la nak lan hip hop jaglay créer di bëgg jaxassé nañu mënu jaxassé rappeur yi yaa ngi dégg ba ñi nga favoriser sax c'est bien mais téko su yoon tamit chabarma du pinton yamba bafal du pon nit ñi sénégalais yi dofu ñu ran fi le el jass japp xolal mais ci conseil ki mëngi ni wata conseil xol ki nit dofi
bi passé fini wa mais Elias mo saga ndayam devant tout le monde ci aduna yep waydi Elias mo ñëk saga sa nday yow waydi Elias mo la ñëk teppil daggal sa nday ci concert bi fi ndax lu melni nga defa ko tamel benen gel yow chaque année ibab os waydi comme ça affaire ciaga ciaw la ngay def affaire de business affaire de demande affaire de doul mais seul travail paye ndayam yes ay bo jiwe mango ngay am ndayam bo jiwe buy ngay am nga ji sidem nga am nday sidem do ji dakar di am nday ay tomate bu ko sax espérer ray mi baye ndayu doul ak soxor wagwan non bon en fait ten man pour man bon en fait musique nekul affaire de nominer nañ ma nominer wuñ ma quoi voilà Julas mom ñun ñoy suñu projet ñoy suñu yoon ci ay comprendre ñoy suñu business bop ñong koy tek muy nice début ba fin musuñu ciog doomu adama musuñu top ci ginaaw kenn suñu job lañu gëm yaakaar ko tu vois joggé jurbel ci hoot bi ñew fi imposé wu tu vois kon xaaruñu kenn diñu nominer wala xaaruñu kenn diñu faral quoi dañu bëgg liggéey ba public bi nangul bopam liggéey ba public bi xamné peut-être que ni ñongi def lu nice def nañ sound bu nice man ak yow tu vois waaw yenen yaangi ñew waaw sénégalais yépp apprécié nañ ko bon dinañ gis yenen talent Julas tu vois kon donc gaay nga xamné dañuy ciogu damay lancer appel rek muy animateur yi artiste yi animateur mënul nek star ci kanamu artiste animateur mo mëna tal mo mëna valoriser artiste tu vois mais légui animateur yi dañoo paré comme DJ Ahma sama DJ bobu nonou tu vois mais légui animateur yi dañuy ñew uniquement gëna don star artiste des fois nga gis ñu inviter artiste au lieu ñu valoriser artiste bi tu vois wax ay talent artiste bi mais dañuy ñew uniquement pour souxal artiste bi daanel ko kon donc je pense que invitation bobu non amatu fayon tu vois dañu wara xol ñi nga xamne ñoo ci underground bi talent yi nek ci underground bi ñu bay leen xel xam nga sentu leen xam nga bayyi corrompri parce que gaay légui des fois animateur yi dañuy laaj xaliss artiste yi pour mëna chiw xam fay la pour nga mëna bok kuy xaar ñu man ma fay la tu vois bon je pense que né doomu mësa gis talent mo man lay jaay man mais li jëntiw ma artiste bu nga xamné ay DJ wala kenn ku nga xamné au moins mo ngi mo dafa paré pour ma top ci ginaawam ya ngi comprendre lé lañ bëgg mo moy kané suñu projet mo ngi waja ñew xaaruñu comme public yi gaay woté di laccé ñun ñu suñu projet la ñu nekk ñu ngi ñew tu vois bientôt projet mo ngi ñew kon na gaay xaar mo gën quoi waaw way xamna nak après damay joggé fi après ma jëma tagato gaay ma sanni ci dara rek quoi wa ta label yu bari ngay seni ña fa nek da len utiliser ba yene gel yi il faut ñu parnal len ba paré ñu so len ko le pour dire tu vois faut dire la vérité hip hop gashen dal bafal mu ngi ni hip hop gashen dal mu ngi ni ciaga ciagalu demulu mais fay liguey rek day feñ fi ke mënu sakato kenn ñu la ñu game ñu ngi job suñu job ay hip hop os ak hip hop competition hip hop ni intéressé wonu ndayam dekk bi nanu baye ciaga ciagalu bi gaay bu demo xol ben ciaga la quoi ben ciaga manam ben rappeur dul kat wala ben DJ domeram moy ciaga man ko soxor ku ñaka fayre mais comme genre waydi ñoy ñoy ciaga hip hop waydi moy ciaga hip hop moy ciaga gambi moy ciaga hip hop bi waydi yow yaay ciaga hip hop bi te bamale lol tonto man ko ñaan ngir yalla nga panal ko dama la bëgg xol ñi mëntu ba sa karam som rek ma goma yeen affaire yi nañu nekk ay nit quoi ku neen jox ko nday lu mom wagwan 10000 mat la from lahir ak yuras the king ray yi gaw ya tan dama lay may freestyle boy ok dama am gelu rob ma ndiga sa yuma daano pon sopon son bes ngay carte as may carte ji ngay batara tok may fessel bank enemy distance divan dam bolo te sa loxo mag yodu ñu yigo man ka feb tal bi comme golo tar ngay jaay ma gëna ñaaw golo ci technique man may vigno may alex racine pis ino yaangi waji sor ci takul li comme guerno bal takul da ngay nax bo boy deug neexul face à face boy ma yaw say dan kono kor boy ma yaay say ka comme kiri king kong may du combat cha bi law boy ma indi sem min cha patat mo tew ma rend jeegi pour ñu ci pat ci pakatan ma do ma rend jeegi bu fakk fakk na ya fi tok koñ ba koñ ke la gëna koñ sa koñ bul gem ak man luma dab luma doy geul bu rapa ci xara luma ciñ bu ko doy king bu la way ah ci fo repeler ndey ci 2000 wax ma luñ ci def muy rap 10000 mate
bandi yu bari nañ bari nañ acteur boy kenelo pakatat pakaput klasnikov beng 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 rang moy rap kay wax ma tamara dubai mo ngi ni bo ñew na nga tew li da kof ni neena sen bi mën na rap man dama ay way ndiarem la jigeena ma oreu tew man kaw kaw la bok bare bu jeex fok bay fok ma stv di secte di te valeur bu jeex respect sama represente ci rum bi luma wo ci game rem bi rem bi tek la ram gëno ne may king bi ka brand rang li sim bi kay ko fi sampon dañ la sim bi one by one la leg ngay xepi lu ñul ci somi kat ay sim bi mbama yek ci kaw ta tepi king la ndank ndank yeru mo beug la ma ñang soga tank deglu ma tegal xam nga ne man duma morom gëne sama tek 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 sama tok tok lo fok fok da nga dof ma xew mënu lo ci fok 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 fit ngay jaay li nga décor ak bi fit ngay jaay li nga décor ak bi eh sub man 10000 mètres from l'akhirah urang eh sub man yeah man di bigo ba di bigo bu baakha baax yo la sekke tiba ñom minna tay xama daf ma doon neex xama tiba diko beuyé diko shawrat yeah sub di wax rek toi tamit toujours hip hop hip hop la yeah hip hop la quoi Oui, hip hop du Y.dee, du papa Y.dee, du yaay Y.dee. Man je suis comme ça, man damay dagalé. Mo bu ñoré ma wax ko nak lu mu su am jël ko quoi. Nañu baye nday fek feglu bi. Wagwana, eh, run! Ba benen yoon wagwana.